Sénégal fan lañ jëm ci mbiru góor jigéen, fan lañu jëm ci mbir mi. Ndax tey jii boo xoolee xoolal tet yi ñuy jàpp, tey journaliste la, tey nitu diine la, tey animateur la. da ngay xool bopp yi nga xam ne moom la ñu ciblé. jeunes yi ñii dañ leen a bëgg ba gëmewuñ leen, ba ci ñiy yëngu diine, ñii ay animateur lañ. da ngay xool jëf ji ñaaw ji mu ñaaw. fu ñu jëm dafa nar a mel ni ba buñ ne dina dem ba nga xam ne ba buñ nee Sénégal góor jigéen day mel ni sàcc boo jàpp wala sax ku amee soj. nañ bàyyi xel ci lii képp kuy kilifa war ngaa mën a jóg wax ci, xar ci sa tànk tubéy. ndax lii moo raw feebar ci dëkk, lii moo raw coronavirus bi nga xam ni ñëpp jógoon. état Sénégal jóg, ñëpp jóg, sëriñ si jóg, ñëpp jóg. lii moo ko gën a bon ci réew. ànd sàmm jikko yi yàgg nañoo alerte ci lii. ñii jàpp ni dañuy politique ba boo ci waxee sax ñu jàpp ni leneen la. depuis 2000 depuis jamono yi régime bii passé wala sax avant loolu, musiba la ci réew. suñuy ndaw fan lañu jëm jëm. da ngay xool Sénégal boo mësaan tudd mbiru góor jigéen fañ la daan dëkkal. bu tur bi sax tur yi dong boo ko mësaan tudd astafirlaa da nga ko ciy teg. waaye léegi dem na ba doon loo xam ne ci réseaux sociaux yi lu banaal lay doon. boo xoolee li ñuy jiiñ Pape Cheikh Diallo bu fekkee ni dëgg la, li ñuy jiiñ yëpp defe naa bu fekkee dëgg la, war nañoo xool Pape Cheikh mooy kan. parce que ñi ñu ciblé, xoola tet yu ñu jàpp. xoola tey jii ku ci mel ni jànkatu xasida bi kuñ naan As Jonn, nga xool ay animateur ñoom Kader, nga xool journaliste yi. da ngay xool loolu c'est pas hasard du loo xam ne nii dañoo simuler benn sénégalais lambda. lii war nañ cee bàyyi xel, seet mbir mi lan la. mbir mi gën naa rëy lii. enquête yi yàlla nañ ko topp ba xool lépp lu ciy dëgg. lii dafa doon loo xam ne lu rëy la, du lu ndaw. kon mbokki Sénégal ñëpp a war a jóg ñu dàq fi feebar bi, dàq fi jikko ju bon jii nii. dem ba nga xam ni xoola lim jur fu mu ne nii mbiru sida. dem ba nga xam ni nit njaay di wàll moromam sida ci tayeef, ci loo xam ne moo ko tay. ay soirée partout xaw ma naka lañ koy waxee. doonatul loo xam ne nii lii nii maanaam lu ndaw la. lii doonatul ay cas yoo xam ne dañ koy cas mu dem jeex, déedéet. cas la yoo xam ne nii kilifa yi dañ ko war a traité comme ni mu waree. lii nañ ci bàyyi xel. état bi na ci jóg taxaw ci. lii baaxul ci réew. lii ñu ngi ko doon dégg ci réewu tubaab yi. est-ce que réewu tubaab yi sax daan na mel nii wala bu melee nii xëy na teel nañ cee jóg ñoom. mais Sénégal méritoowul lii. dëkk Sëriñ Touba, dëkk Alaaji Malick, ba Kunta Njaasaan, ñu baax ñooñu tëdd fi, dëkku Baay Ñas. tey jii ñu dem ba di dund lii fu mu jëm mooy mujj gi bu yàggee boo na tee góor jigéen gars yi dañ lay ñàkkal xorom. dañ naan di garaawatul. te loo xam ne dalaa naqari woon bu demee ba nga xam ni naqari bi wàññeeku na, na nga xoolaat. mbir mii lu rëy la. lu mat a bàyyi xel la nañ ci tiit, sensibiliser suñuy njaboot, waxtaan ak ñoom ne leen alal jarul lii. parce que ñu ci bëri alal moo leen ci dugal. xëy na am na ñoo xam ne sax du seen jikko, mais alal toll ci situation boo xam ne dañuy boo mësaan yeewu daanoo yor dara, ñu xëy ñu ne la chaque jour ñu ngi lay sa compte ñu ngi la ciy versel nangam ak nangam.
mais loolu ñu bëri dina tax ñu jaay seen ngor. nañ ci bàyyi xel góorgóorlu si. tey jii sunu mag ñi bu ñu del si waatoon ñu ne leen Sénégal lii moo fi am, dëkk boo xam ne jaral na leen seen lépp, ñaan yàlla toog di ñaan yàlla, sunu magu diine yi toog di ñaan yàlla, ñaan bu ne ñu ñaan ko. tey jii bu ñu delsee ñu ne réew mi ngeen doon ñaan lii moo fa am, tey jii dinañ am gàcce. mérito wuñu lii. buum bi nag ñun ñii ci dund ci jamono jii nii wax dëgg yàlla buñ ko mujjee mu réer, buñ mujjee buum bi mu réer. mbir mii nañ ko traité comme il se doit. ay waay mbokk yi nañ ci bàyyi xel. fu mu ne nii kenn wóolatul kenn sax, kenn wóolatul kenn kuy waxati ñu gëm la. fu mu ne nii kuñ ci wax rek bu doonatul sax maanaam luy bett nit ñi. kuñ ci wax rek day mel ni danga naan ah waaw yaakaaru moon diw la, après nga passé mu dem. lii tey jii ñoo ngi ñaan sax ñu ngi leen jox ndigal, ñoo leen di jox ndigal, ñoo ngi ñaan kilifa diine yi ñu jóg ci. xëy na yàgg nañ cey jóg sax, ñu ngi ciy jóg di ci wax, waaye nag ñoo ngi ñaan tamit parents yi ñu wax ci. ñoo ngi ñaan état bi mu jóg ci. ma nga ciy dox, waaye nag lam ci gën a dox rek doyul, lam ci gën a dox doyul. lii musiba la ci dëkk. sénégalais bi dafa bañoon góor jigéen, bañ ko ba tey sax da koo bañ. waaye sénégalais ku ne xam na ni nit bu faatoo Sénégal dañuy am ci yow yërmande, mais sénégalais malgré loolu jël na sax góor jigéen bu faatu lakk ko, filmer ko, won ne moom nii la mel ak góor jigéen. mbaadu bu demee bu yàggee duñu góor jigéen ñi duñ leen jël di leen teral, di leen jullee suñuy jàkka yi, di leen tëj, di leen denc suñuy armeer yi. parce que mujj gi dafa nar a doon loo xam ne lu banal lay doon. parce que suñuy nopp boy na ci di ko dégg, suñuy bët boy na ci di ko gis, te loolu musiba la. góor jigéen ñi ndax gañewuñ ci seeni mbir, yàlla buñ gañe, yàlla bu góor jigéen yi gañe. yàlla nañu yàlla sàmm, defal ñu, dimbali nu, musal ñu ci musiba bu bon bii. sénégalais yëpp dama jàpp ni ñun ñëpp a war a dellu ci tuubal yàlla. bu dee dafa am lu ñu def yàlla nañu dellu ci tuubal yàlla. bu dee dafa am maanaam lu ñu ko def te yëgunu ko nañ ko dellu ci tuubal yàlla. ndax nitu yàlla yi de lépp loo xam ne mosaan na am dañuy dellu tuubal seen borom. kon ñun nañu dellu tuubal sunu borom ci musiba bii dal nu.